mbokki julit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamee ni daara ak doxiinu daara yitteel na leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa daairatu minhajul abidin di kuréel gi lëkkale donga yi musa jaar ak donga yi nekk ci daaray Serigne Mor Mbaye imam ci njiitul Serigne Modou Mbaye Kourous ak Serigne Cheikh Abdou Mbaye ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen sant leen ci taxawaay yu ràññeeku yi nga xamee ne amal ngeen ko ci liggéey bi ñu doon liggéey daara ji ba mën a mucc ayib ay donga mënu fa jàngee ñu leen di xamal ni liggéey bi nag dafa taxawan waaye dooraat nañu liggéey bi bâtiment bu njëkk ba àgg na ba ñu kuule ko teg nañu beneen bâtiment ca kaw ba kuule ko fi mu ne tembe nag ñoo ngi toll ci raax ak lépp loo xamante si yiteel na bunt yi ak karaw ñuy séntu ñëpp di ci tàllal loxo ñëpp di xam le ne liggéeyal lislaam la liggéey alquranu karim lépp lu ci waay def yàllaa tax nga def ko ci ñoo ngi séntu ñëpp muy daaray Serigne Mor Mbaye imam waa daayira minhajul abidin di kuréel gi lëkkale donga ya fa musa jaar ak donga ya fa nekk di fa amal ay bâtiment ngir bëgg xale ya man faa nekk jàng alquranul karim ñu yar leen yar bu dëpp ak njàngaleem xaadima rasul képp koo xamee ni si nag bëgg nga cee tàbbal sa loxo numéro bii am na Wave am na Orange Money mooy 78 130 70 73 78 130 70 73 ñoo ngi leen di sant nag ci taxawaay yu ràññeeku yi ngeen amalan ba liggéey bi àgg fii di leen tàllal loxo bëgg a àggale bâtiment yi ba donga ya man faa nekk man faa jàng alquranu karim ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi sant yàlla noo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy aji ñeewante ci ay jaamam mooy buur bi nga xam ne mooy aji yërëm ji ay jaamam mooy borom may yaatu yi tey borom ngëneel yu toftaloo yi ci jaamam mooy buur bi nga xam ne mooy aji tedd ji mooy aji kawe ji noo ngi seede tey wóoru tey dëggal ne amul benn buur bu yooyu ak jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jur lor kurub yàlla moom rekk la mooy buur bi nga xam ne kenn la mooy aji noddi ci nguuram noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna Muhammad mooy ndawam mooy tànneefam li nga xam ne moom la tànn ci mboolem ay bindeefam yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom moo ki ñoñam ak saxaabaam yi nga xam ne ay way baax lañ di ay tànneef julli ak sëlmal joo xam ne dafay toftaloo di sottiku ci ñoom li fi ak bëccëg yi ak guddi yi ñu ngi toftalante yàlla salaatu wasalaam mbokk yi bu ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi di ñaan bis bi ñu jóge dañ ci doon fàttaliku suñu maam ju baax ji nga xam ne mooy borom penc mi di Serigne Makhtar Mbaye Kéré wala yàlla yokk ay xéewalam ca barsaq moo ko njabootam ak njabootu Seydina Muhammad dafa nekk waaye it taalibe yeeg soppe yi nga xam ne ñoo doon taxawu bis bi ba jagal ko ñoom it yàlla yàlla dëgëral seeni taxawaay te liggéey bi mu defal leen ci yiwu rëy te defal leen ci ngërëm waaye it defal leen ngërëmal kilifa gu mag googee nga xam ne moom lañ doon liggéeyal di Serigne Makhtar mbokk yi tey xutbab tey bi day tontu ay kàddu la bëgg a doon incha allah ndax jamono yëpp nit ñi dañ may woo fu nekk ñenn ñi du yónnee ay message di wax ne imaam xew-xew sàngam du ngeen ci waxa xew-xew sàngam du ngeen ci waxa xew-xew sàngam du ngeen ci wax muy xew-xew yi nga xam ne mi ngay faral di xew ci réew mi loola nag xëy na ña koy wax gis gi ñu gis ne dañoo yittewoo réew mi ak li na ci biir réew mi yittewoo jàmm ak jàmm ci biir réew bi tax waxtu wu nekk ñu yëkkati suñu kàddu di wax loolaa tax saa su mbir xewee nit ñu ne ñu imaam lii lan moo ci war a doon seen taxawaay ma bëgg a leeral ñëpp nag fi ñu ci nekk nun waxuñu war ñuy wax jàpp naa ne bu fekkoon ne suñuy wax ñañ koy waxal ñi ngi koy dégg ba noppi mu di leen amal njariñ kon tey jii yaakaar nañ ne lii nekk ci réew mi ci fitna ak ay coow ak i wax lu ñaaw ak i xastante ki xuloo kon jàpp naa ne tey jii du fi nekk ndax man musuma selaw ci di yittewoo réew mi ak jàmmi réew mi ak nit ñi rafetal seen kàddu yi ci seen deri moromi jullit yi musuma ca noppi mbokk yi yëmuma sax ci wax
waaye jóge naa fii dem ba Ndakaaru dajale fa ay imam yu bari loolu yoo xam ne bu ma leen tuddoon yéen ñi ñëpp xam ngeen leen ñu ne ci télévision yi ne ci rajo yi depuis ay at di waxtaan ma ñoom ñëpp ma convoqué leen grande mosquée dajeeg ñoom waxtaan ne leen ñun kat ay kilifa lañ yoo xam ne ci biir réew mi la ñu nekk askan wi di julli ci sunu ginnaaw am ci ñun yaakaar ba saa soo xamee ne réew mi jaxasoo na dañuy ñëw ne imam yi taxaw leen léegi nag mbir mi doyatut ñun ñuy taxaw ci kaw minbar di wax ci réew mi waaye nag dañ cee war a boole sol sunu dal dem seet kilifa yi nga xam ne ñoo ñu ëpp kàddu ñu jéem waxtaan ak ñoom bañ formé fa ab délégation boo xam ne jóge naa fii dem Ndakaaru ànd ak ñoom ñu dem fi Tiwaawoon seeti xalifa ba dem fi Njaasaan dem fi Canaba Seck bañ fa jógee ñëw nañ Ndakaaru am fi ñoo xam ne jot nañ leen a gis ci ay kilifa yoo xam ne dañoo jàpp ne su seen kàddu moo gën a kawe suñu kàddu kon ñii wax ni imam waxal ñu xam ne fii laa nekk yemuma ci wax waaye maa ngi sol sama dal di wër ci këri diine yi ngir waxtaan ak ñoom ñu xam ne ñoom ñoo jaboote askan wi te saa su réew jaxasoo ñoo war a yëkkati seen kàddu lii ña nga ca waaye nag ndax li ñuy wax mi ngi am njariñ loola moo mat a laaj waaye ñun mosuñoo noppi waaye nag ndax li ñuy wax ñi ngi koy waxal ñu ngi koy dégg ak bu ñu ko dégg ba noppi ndax mi ngi am njariñ nattable bi sax ne ñu ngi koy dégg waaye bu ñu ko déggee it amul benn njariñ mbokk yi gis nga ñun bu ñu dee ragal fitna fii ci réew mi waxi yàlla ji ak waxi yonent yàlla Muhammad ji moo tax mbokk yi suñ borom buur la boo xam ne du waxantu te ay waxam lu mat a warmaal la ndax waxam ji nekk day am biir ak biti danga cay am loo xam loo dégg ca wax ji ba noppi am leneen lu ne ci biir wax ji loo xam ne déggoo ko te moom moo ñu wax ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa moytu leen fitna ndax fitna nit dana bari man-man ba yee ko loola beesul ci sama kàddu ñi may diglu ñëpp bis bi sax ñu dégg ko ci man nit dana bari man-man ba yee fitna ja tàmbali di tàkk mu taxaw ngir bëgg koo fay te du am ndox mu fayee fitna ja bari na fitna ju yow ci béréb lam fa yàq ña ko yee yaakaaruñu woon ne la fitna ja yàq buñ ko yee dana ko yàq yonent yàlla Muhammad jóge fa moom it ñëw nañu al fitnatu naimatun laana allahu man ayqadaha nee na fitna day nelaw yàlla na yàlla rëbb jaam boo xam ne day yee fitna mbokk yi fitna boo amee ci aw nit wa seen àdduna duutu dox seen alaaxira duutu dox mukk li la war ci sa àdduna bu fitna amee duutoo ko dox li la war ci sa wàllu alaaxira te muy jaamu sa borom ak waajal sa ëllëg bu fitna amee duutoo ko def kon loolu jàmm la gën te aw ay xajut ci kenn xajut fenn it yàlla ñu ko yàlla xajul su ko defee nag li ci des mooy ñu xam ne jàmmi réew mi ci loxol kenn nit la nekk te muy kiñ jiital mu nekk ci bopp réew mi ndax askan wi ko jiital dañoo jël seen doole jox ko moom lañ jox police moom lañ jox gendarmerie moom lañ jox armée nationale suñu budget moom lañ ko jox mbokk yi da ngeen seetlu tey jii bu manifestation amoon xale yi nga xam ne ñooy taxaw di jàkkaarloog takk der ya ana lu ñuy yor ay xeer moom la ñuy sànninte ñoom te ki ngay taxaw di ko sànni xeer kooku mi nga yar arme boo xam ne bu ko jëmale woon ci sa kaw bu tiiree bu dalee ci sa kaw nga faatu yow nga yor xeer kon yow yaa ngi wane sag néew doole ak sag lompoñ ndax ku yore arme boo xam ne arme bu sophistique la ca nekk ca bal bu ko tiiree ci sa kaw nga faatu ba noppi yow nga yor xeer jàmmaar la moom mooy yow dangaa ñàkk pexe amuloo faje sa mer kon ki nga jàkkaarloo kooku moo yor doole ji te kooku ana kan moo ko yónni kan moo ne ci ginnaawam ana kan moo ko yebal kooku mooy état kon mbokk yi réew mi ak lu la nit mën a wax jàmmi réew mi nekkul ci loxol ma Samba nekkul ci loxol ma Demba ci loxol njiitu réew mi la nekk lii waral jàmm am ci réew mi bu ci xëyee léegi tey fitna jeex ci réew mi bu ci gontee it léegi tey fitna jeex ci réew mi kon jàmmi réew mi ci loxoom la nekk ndax ñun ñëpp dañoo dajale suñu doole jox ko moo yor doole ji bu bëggee jàmm am jàmm am bu bëggee fitna am it ala kulli xaalin fitna mooy am ci réew mi kon jàmmi réew mi moom rek lañ ciy woox imaam ji kilifa diine it jël seen responsabilité ndax danaa di faral di wax ne kilifa diine yi homme politique yii di politique gënuñ leen a yay ci réew mi ndax li tax mooy politicien bi saa bu wàccee ca poste bañ ko dénkoon
ancien président lay tudd wala mu tudd ancien ministre wala mu tudd ancien député waaye kii ancien xalif général la woon du ngeen ko dégg kii ancien sëriñ la woon du ngeen ko dégg kii ancien imam la woon du ngeen ko dégg ndax ñoom pal yi ñu yor yàllaa leen ko jox moo tax day sax abadan kii nag paluk àdduna la goo xam ne aw nit a ko ko jox ab diir lañ ko koy jox bu diir ba jeexee ñu nanguwaat ko kon kii yow mi nga xam ne yàllaa la fal ak ki nga xam ne aw nit a dajee jox ko seen baat bokku leen ay wàccuwaay kon ñoom dañoo war a jël seen responsabilité ñoom kilifa diine xam ne njaboot yi ci biir réew mi ñoom ñoo leen njaboote waxtu woo xamee ne jéyee am na aw nit faatu ci nañu jàpp ne ñay faatu ñëpp njabootu kilifa diine yooyu lañ te danaa di faral di wax ne kilifa diine gi lim man ci population bi homme politique bi mënu ko ndax kilifa diine gi bu soxlaa ne damay woote gàmmu mbaa damay woote màggal nit ñi danañ ñëw wuyu si ko te ñooy paasal seen bopp bu ñu ñëwee lañ fay lekk ñoo koy jox seen bopp bu ñuy dem tàll ko seen loxo ne ko ñaanal moom du ca fere dara bu ko soobee lépp talu bi yoo koy def homme politique boo xam ne soxla nga saw askan nag yaay wut oto yu leen yóbbu yaay def carburant yaay fay ay chauffeur fa ñu leen indi nga luye ko ña ngay woo ngir ñu ñëw wuy si la da nga leen di neexal ba noppi ñu door laa wuy si te bu ñu ñëwee sax bu naaj ba tàngee maa ñu yàkkamti mën nañ faa bàyyi jataay ba dellu ci seen soxla loolu kilifa diine gi duñ ko def saa su wootee li feeg yeewu wut nit ñi duñ def kon kooku moo ëpp responsabilité ci biir réew bi kilifa diine gi bu wootee ci ay toolam taalibe yi dajee fa la leen di paasal ñoo ko indi lañ fay lekk ak lañ fay naan ñoo ko fay indi ànd ak seenu ñaq di fanaan bitti di tumuranke du ñu sangu seen yére di tilim bu ñu liggéeyee ba tool ba sotti dañuy ñëw ca kilifa ga tàll ko seen loxo mu tifli leen ñu raayoo tifli ja daal di dugga seen oto dem ñibbi loolu homme politique mënu ko am ci askanam kon kooka benn problème benn jéye warta am ci biir réew mi ba noppi ñoom ñu téye seen i lammiñ wala ñu di ci maandu wala ñu jàpp ne seen yoon nekku ci kay réew mi ñoom ñoo ko yilif lu fi xew rek daf leen a concerné te dañ cee war di wax man dama jàpp ne kilifa yi ci biir réew mi waruñoo toog ba askan wi di jaaxle xel yëpp gëlëm nit ñi di taxaw naan lu tee kilifa yi wax lu tee xalif seen rooy wax lu tee xalif seen rooy wax ndax dañ fay nekkul wala lii xew dañ koo yëgut loolu warta am mbokk yi lii xew dañ ko war di yëg te di ci am taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci war a am bi ci des mooy imam yi xëy na seen responsabilité mën na cee bari bañ a bari waaye ñoom it kenn ku ci nekk nga taxawee ci taxawaay bi ñu ci war a taxaw maa ngi dégg démb ci benn journaliste ñu di ma yónnee ay kàddoom ñuy wax ne imam yi xutba waaye boo ñuy def ndànk tey xam li ñuy wax ndax bépp xutba bu ñu xutba indil nañ ko njiitu réew mi ci taabalam mu diglu ko yót nañ ko ministre de l'intérieur mu diglu ko man de ba ma ko déggee dama ne alhamdulilah bu fekkee ne ñu ngi koy yót suñuy kàddu mu di ko diglu alhamdulilah ndax ñun suñ kàddu yëpp fekk jëwriñ ju dénk alalu askan wi mu jalgate ko la ñu wax ca fekk nit koo xam ne dañ ko ëpp doole néewal ko doole teg injustice ci kawam ñu wax ca fekk ñuy pasare alalu réew mi ñu wax ci gis lu jaaruwut ci biir réew mi ñu xam ne war nañ ci àddu ñu àddu ci loola bu ñu demee ba ñun ba nañu li ngeen di wax njiitu réew maa ngi koy dégg dañuy wax ne alhamdulilah waaye nag ala kulli xaalin ñun xupp ak xëpp mënuñoo tee wax lii nga xam ne moom la ñu yàlla wax loo mbokk yi dama ne képp koo xam ne ragalu kaso tax na laa nëbbu dëggug yàlla gi bàmmee la ngi lay xaar te bàmmee la gën a xat kaso foofu te ma ngi lay xaar te lépp loo nëbbu ci dëggug yàlla te am kàddu goo ko waxee sa borom nga la fay xaar loo ragal fii ci àdduna rek boo demee ci moom da nga fekk lu ko raw kon matu ko bu dee dóori àdduna nga ragal dóori suñu borom a ko gën a tar wala azabul axirati ashaddu wa abqa mbugalum yàlla moo gën a tar te moom day des ku la mën a mbugal fii ci àdduna yi bis day ñëw mbugal mi jeex ndax benn mu sonn bàyyi la mbaa nga dee mu bàyyi la te mbugalum yàlla suñ borom nee na dafa tar te day sax wala azabul axirati ashaqu wa ma lahum min allahi min waaq suñ borom nee na sama mbugal moo gën a mett luy mett moo gën a tar luy tar te saa soo xamee ne teg naa ko ci sa kaw amul kenn koo xam ne mën naa ñaan intervention ci man ba ma bàyyi la kon mbokk yi buñ ñu xuppe kaso buñ ñu xuppe ay dóor ba tax ñuy rëbb di ko jàll buñ ñu xuppe ndee muy ak ray buñ ñu ko xuppe mukk ba tax ñuy wax ragal a wax dëggu jàll dama ne ku buurub àdduna ray da nga dee kum réyutit da nga dee benn yoon dong la ko nit def ci dundam ku yàlla bind ak dund ci yow bind nag dee ci yow te ala kulli xaalin da nga faatu al mawtu baabun
wa kullu naasi daaxiluhu yaa layta chehri baxdal mawti maddaaru Seydina Abubakar Siddiq nee na dee bunt la boo xam ne ñëpp ci tàbbi al mawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu yaa layta baxdi yaa layta chehri baxdal mawti maddaaru li am solo mooy ma xam bu ma faatoo dem fa sama borom lan laa fay fekk Seydina Omar ibnul Xataab tontu ko ne ko addaaru daaru naimin wa in amilta bi ma yardal ilaha wa in xalafta fannaaru mu ne ko kër day gay wax ga tax ñuy wax dëgg-dëgg kër mooy daaru naim mooy këru xéewal ga nekk ci yàlla wa in amilta bi ma yardal ilaha wa in xalafta fannaaru bu fekkee ne jëf nga luy waral boo demee am kërug teraanga boo demee dafa fekk kërug teraanga waaye wa in xalafta fannaaru koo xam ne jëf nga loo xam ne day tax boo demee doo am xéewal ci yàlla boo demee sawara rek nga fay fekk mbokk yi kon ñun duñ ñu xuppe tëj duñ ñu xuppe ay dóor mbokk yi bàmmee la gën a xat kaso duñ ñu xuppe ay dóor ndax dóori yàlla ko gën a metti te moom lañ gën a ragal kenn duñu xuppe ndee ndax dee yàlla ko bind ci ñoom saa su jotee danañ ko def waaye nag dugg suñ borom gi ci kaw suuf xalaa kulli xaalin bu wax ko jotee danañ ko wax dana ànd ak worma dana ànd ki teggin dana ànd ak xam-xam waaye kenn mënuñoo tee wax dëgg xupp ak xëppa ci yem dëggu suñu borom bi faw mu dem kaw incha allah mbokk yi réew mi ñu nekk li coow li di bari lenn rek a ko waral nañ koy wax de muy njiitu réew moo xam ne aw askanam a ko fal jox ko ñaari mandat mu toog ba ñaari mandat yi jeex farandoom yam àndaloon nga xam ne ñoom la bokkal di liggéey taxaw bëgg koo forcé ci ne ko dollil beneen mandat ci loo xam ne yoon daf ko koo tere ñëpp xam nañ ne yoon daf ko koo tere yëmuñ ci dolli loo ko beneen mandat waaye ñi nga xam ne sax dañoo war a bokk nga xam ne ñoom yoon tëriwul li ñu bokk ñu ne lii leen mun leen fee bokki ngir lan préserver sa nguuru bopp tax nga ne naa xañ ñii ba ñoom duñ mën a bokk ndax ma man fee sax du ma fi jóge ba faw mbokk yi lii ku ko waxut looy wax nañ ko wax ne ko lii bu nekk du yoon askan wii nga xam ne ñoom lañuy dóor ay gaz lacrymogène ci mbedd yi di leen toroxal di leen torturer di leen massacrer ñooy askan wi nga xam ne démb ñoo àndoon ak moom doon ko xeexal di ko xulool seen deret di tuuru ñu rey ci ay bakkan fukki nit ak benn faatu nañ mu door a falu mbokk yi dama ne tey jii waru fee yëkkatiwaat benn fitna boo xam ne dana jur ay nit di faatu ndax ginnaaw moom njiitu réew mi fi nekkoon ba mu koy xeex lenn rek taxoon ñu di ko xeex mooy dañoo bañoon mu def ñetteelu mandat ndax yoon mayu ko ba fukki nit ak benn faatu ci waaw moom ndax war naa falu ñu toog ba heure bii mu war a jeexal aw nit ne ko dañoo bëgg nga dolliwaat ba fitna war a judduwaat ci réew mi loolu nañ ko ko wax jeexal na bàyyi nit ñi ku bëgg a bokk ñu bàyyi la nga bokk askan wi ñooy tànn bu ñu noppee ñu seet kalañ sopp ñu tànn ko mu dem coow du am fitna du am ku ko waxul lii rek waxu ko li nga ko war a wax lenn rek am muy nga xam ko man koo wax ko nga xam ko ba noppi ragal ko wax noppi waaye lii rek mooy dëgg mbokk yi kàddu gii nga xam ne nag ci lay daaneel nga xam ne mbokk yëpp ñu ngi ma ciy wax muy homme politique bi nga xam ne ñëw na fii Touba julli si fa ajjuma ci fan yi jàll ginnaaw jullit ajjuma googu mbokk yi jur coow lu bari aw nit woo xam ne dañuy génn di wax ne dafa dajale mbooloo ci pénc mi lii am na fa laa am na fa coow li bari ci waxante yu ñaaw kenn ku ci nekk di xaw sa suturé borom mbokk yi ku bëgg politique da ngay dem nga politique te ñu bàyyi di làqutoo Seexul Xadim ngir bëgg politique mbaa ñuy làqutoo yoonu murit ngir bëgg politique mbaa ñuy jël Seex Muntaxa mii di ko làqutoo ngir bëgg politique mbokk yi ñooñu lañ leen ci génne te ku bëgg politique nga politique dafa am loo xam ne nag war naa leer ci mbokki jullit yëpp te mooy président Senghor ñun fàttaliku wuñ ci moom lu bari waaye doon na ñëw fii Touba bu ñëwee murit yëpp dañuy génn teeru ko ana fan lañ ko daa teeroo muy ci diggante kër sëñ Fallou gi ak jumaa ji mbooloo mi dafa daa fees del loola mag ña fekke loola xam nañ ko te buy ñëw dañuy yëgle ne njiitu réew mi war na fee ñëw murit yëpp dem teeru ko ci penc mi lañ ko daa teeroo te ku ne xam na ne nit bu ñëwee foo xam ne fa la ay soppeem nekk faw coow am fa te fii ci penc mi lañ ko doon def mbokk yi Cheikh Abdoul Ahad bi mu fi nekk ak président Abdou Diouf dañ daan wax ci rajo Dakar ne Abdou Diouf day ñëw Touba nañ ko teerul mbaa ñu yéene ko fii ci rajo jumaa ji mbooloo mi dañuy ñëw fii bi may ne ci daara ji Abdou Diouf di ñëw fii ci jumaa ji man daanaa bokk ci gone yi xam ne dañ daa dem di tertu ci
muy génn ci jumaa ji ñun ñëpp ñu taxaw di ko tàcc muy yëkkati ay loxoom ñu naan ko abdu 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 loolu ñun ñëpp fi lañ fekk. koo xam ne nag nee nga damay ñaawlu dikku kii war ngaa ñaawlu lee ko jiitu kon ba noppi bu fekkee ne foroo laa wax. mbokk yi président Abdoulaye Wade bu mosaa di ñëw Touba Serigne Saliou Mbacké mu baax ma daal wax ci kàddu boppam ne sama taalibe boobu ñuy wax Abdoulaye Wade nee na dafay bëgg ñëw suba ci alxames ci jullee fi àjjuma dama bëgg yéen ñëpp ngeen tertul ma ko dañuy taxaw ci buntu dëkk ba ci biir ba ci pencum jumaa ji mbokk yi bu ñëwee day yëkkati ay loxoom di tàll ndaw ñi taxaw ci bitti naan ko soppi mu yëkkati ñaari baaraamam loolu fii la ñu fekk ku ñaawlu lii nag ku ñaawlu loolu barki démb la war ngaa ñaawlu loola mbokk yi bu fekkee foro président Macky Sall bii nga xam ne moo jiite réew mi mbokk yi waxtu woo xamee ne ñëw na fii ci penc bi day fees del ndaw ñi ñooy taxaw fii di ko tàccu ku ñaawlu loolu barki démb li war ngaa mën a ñaawlu loolee nañ bàyyi parparloo yi tey waxal yàlla ak dëgg ku bëgg politique nga politique te bañ a làqutoo Cheikhul Khadim amaa nag wax jii ñuy wax yoonu Cheikhul Khadim bi mbokk yi kenn moomu ko Cheikh Abdoul Ahad nee na bi Serigne Touba di nekk ci géej gi di liggéeyal boromam nee na bu tàllalee ay loxoom di ñaan kenn kuy ne ci wetam naan ko amin amutoon dañoo dem nag ba xéewal yi yaatu teraanga yi bari kenn ku ci nekk teraanga yi baawaan ci sa wet ba nga jàpp ne liggéeyu Serigne Touba bi seqoo ko kenn te Cheikh Abdoul Ahad nee na doonoo ci dara ndax fa muy ñaane fa mu doon ñaane ba muy ñaan kenn ku naan ko amin amul woon ci wetam kon tey jii mbokk yi yoonu murid bi kenn koo xam ne da nga ci am sañ-sañ di ci dugal ak génne amut ku la neex nga ne murid la ndax daf maa neex ku la neex du nga ne du murid ndax neexu la nga ne naa ko ci génne yoonu Cheikhul Khadim bi amul kenn koo xam ne am nga ci cër bu toll ni di dugal ak génne mbokk yi nañu bàyyi nit ñi ñuy dugal ak génne yoonu Serigne Touba yi ba ko Serigne Touba di liggéey kenn fekk ko ci mbokk yi Cheikhul Khadim xamut murid xamut tijaan xamut xaadir xamut laay xam nga lan la xam jullit buy wax laa ilaha illallah ci salaam yi fala tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah Serigne Touba nee na bépp jullit boo xam ne dégg ngeen ci làmmiñam mu di ci génn baatub laa ilaha illallah nee na kooku seen mbokkum jullit la bu leen ko noonu mukk lii la ñu Cheikhul Khadim jàngal kenn ku nekk bokkal fu la neex waaye na nga xam ne yoonu Serigne Touba saw yoon la kenn ku nekk bokkal fu la neex na nga xam ne Cheikhul Khadim sa kilifa la kenn ku nekk bokkal fu la neex na nga xam ne dëkkam bii di Touba sab dëkk la kenn gënu la cee li ci des nag mooy maa ngi yëg boo xam ne nag yëg naa ko te jàpp naa ne dana am ñëpp danañ ci jot incha allah bu ma ko waxee ñi ma koy waxal danañ ko xam mbokk yi Serigne Mountakha mii ñii di bëgg politique yoon wi ak di politique Cheikhul Khadim nañ ko ci génne Serigne Mountakha dafa liggéeyal ay magam dafa liggéeyal ay waajuram bañ gërëm ko waxtaane naa ko fii mu liggéeyal ay magam ba ñu gërëm ko mu liggéeyal yoonu murit ba murit yëpp gërëm ko mbokk yi Cheikh Mountakha am na lu ñuy ruumandaat loo xam ne bis boo xamee ne am na nañu xam ne daañu dox digganteem ak taalibe Serigne Touba yi te loola it maa ngi koy yëg te ay nit a ngi koy dox te saa soo xamee ne loola fexe nañ ba loola am nañu xam ne danañ yàq lu baree bari ci yoon wi danañ yàq lu baree bari ci réew mi te Cheikh Mountakha yi nga xam ne dafa liggéey ba toll fii danañ yàq digganteem ak murid Cheikhul Khadim bi loola nag ña ko moom bu ñu ko déggee danañ ko xam nañu bàyyi yoon wi ñuy politique bàyyi Serigne Touba mi ñuy politique bàyyi Serigne Mountakha mi ñuy politique ku bëgg politique nga dem ci làng ko politique yaxfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin mbokki julit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamee ni daara ak doxiinu daara yitteel na leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa daairatu minhajul abidin di kuréel gi lëkkale donga yi musa jaar ak donga yi nekk ci daaray Serigne Mor Mbaye imam ci njiitul Serigne Modou Mbaye Kourous ak Serigne Cheikh Abdou Mbaye ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen sant leen ci taxawaay yu ràññeeku yi nga xamee ne amal ngeen ko ci liggéey bi ñu doon liggéey daara ji ba mën a mucc ayib ay donga mënu fa jàngee ñu leen di xamal ni liggéey bi nag dafa taxawan waaye dooraat nañu liggéey bi bâtiment bu njëkk ba àgg na ba ñu kuule ko teg nañu beneen bâtiment ca kaw ba kuule ko fi mu ne tembe nag ñoo ngi toll ci raax ak lépp loo xamante si yiteel na bunt yi ak karaw ñuy séntu ñëpp di ci tàllal loxo ñëpp
di xam le ne liggéeyal l'islam la liggéey alquranu karim lépp lu ci waay def yàlla tax nga def ko ci ñoo ngi séntu ñëpp muy daaray Serigne Mor Mbaye imam waa daayira Minhajul Abidin di kuréel gi lëkkale donga ya fa musa jaar ak donga ya fa nekk dafa amal ay bâtiment ngir bëgg xale ya man faa nekk jàng alquranul karim ñu yar leen yar bu dëpp ak njàngaleem xaadima rasul képp koo xamee ni si nag bëgg nga cee tàbbal sa loxo numéro bii am na Wave am na Orange Money mooy 78 130 70 73 78 130 70 73 ñoo ngi leen di sant nag ci taxawaay yu ràññeeku yi ngeen amalan ba liggéey bi àgg fii di leen tàllal loxo bëgg àggale bâtiment yi ba donga ya man faa nekk man faa jàng alquranu karim ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.